Shine bright like a diamond. Carré directif, Kris Jenner, Cardi B, Black and White. Jumelu Black Beauty, ñoo leen indil tendance tabaski bi. Lolu dafa leer différents coupes carrés ak différents frontal ak différents petites têtes. Lépp nak en HD 100% cheveux human hair. Namu ñu dara États-Unis. Li mu leen limal ni mom leen li ñew won legi qualité nak ak classe ak lu rafet ku ko bëgg biir Black Beauty kessé nga ko mëna amé ma doli la choix deug fi rek nga ko mëne am lolu dafa leer choix yoy nak mi leen wax mom lañ leen bëgg ñew tégal fi ngeen gisul ko yeen ñepp seen bop bi moy carré direct en marron miel fond bi tamit gis ngeen ko noir la ni mu jappé ku ñuul non la jappé tamit ko xéss 100% cheveux human hair la te fi lañ ko couleuré da ngay couleur cheveux de la gëna jox li nga bëgg day dou noy du sonal borom toujours nak pose bi sans col la en HD yeen ngi koy gisse ni sen bop toujours carré direct bi bi ñu indi leen ko ci couleur orange frontal la ni ñu HD ko mu naturel ba melni ci sa bop la nek pose bi c'est sans col toujours awma ben difficulté pour bu may duggal sama loxo di defar sama mèche.